asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata benn pan ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ak ñeenti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ja rafet na li ñu ciy tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mboolem yiw yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxe wàññiwul alal sunu boroom dolliwul ab jaam jéggal lu dul teraanga te amul kenn kuy toroxlul yàlla lu dul ne yàlla da koo yëkkati qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa naqasat sadaqatun min maal wa ma zaada allahu abdan bi afin illa izza wa ma tawaadaa ahadun lillah illa rafaahu llah rawaahu muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili ak ñeent, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, timis juróom benn waxtu bu tegal juróom fukki simili ak ñett, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. tey ci altine ji mooy doon séenu bu njëkk ci weeru maamu koor. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin